arène nationale dëgg neexul Armé Dieng ngi nii tey dañu ko fekk open press Modou Feugeula Armé Dieng dañu fekk la si open press Modou Feugeula tey. waaw gis nga de gannaaw bañ sant yàlla julli jërëm di sant sunu ñaari waajur waaw di sant gars yi taw si open press yëpp di la sant yow gannaaw dafa jaar waaw di ñaanal Modou Feugeula ndam samedi incha allah rabbi ak nan ngeen war a indee Modou Feugeula tey gis nañ waa Yëmbal. waaw ñun ñoo indi Modou Feugeula xam nañ Modou Feugeula bu baax xam nañ mbër bi ñuy bëreel tamit waaw ñi Modou Feugeula bëreel kii moo ci gën a ndaw quoi. mais dégg nga waa Yëmbal xas loo nañ de wax nañ leen lu ne. non lamb moom moog loolu ñoo ànd quoi xam nga ñun Yëmbal dañu fa am ay nit. waaw mais si de 205 samedi lay comprendre. waaw lay xam lépp incha allah. yow Armé Dieng sa carrière ana combat yi. waaw gars yi ñooy daw rek. bilaay walaay sax ñu wax ma lamb. mais day dem ba si biir yaa ma gën a xam. bilaay. aja mu ngi noonu ba tey open press Modou Feugeula ñu ngi tuus mu ngi noonu ba tey. voilà booy Sadio ñu fekk la open press. waaw sama xarit la sama waay la ñoo bokk dëgg. sama rakk la. maa ngi siyaar bu baax. naka taw féexi. jaajëf mais tey ñu fekk rek open press Modou Feugeula ngeen waajal Siteu bu 205 Siteu bu 205 duggoon fi am fi ndam ñëwaat duggaat fi. waaw dañuy ñaan yàlla nañu yàlla may ndam rek. waaw yàlla mi am ndam yàlla nañu yàlla may ndam quoi. waaw yàlla mi am ndam yàlla nañu yàlla may ndam barki Seydina Mohamed. tey noo leen waajee gis ngeen xas loo bi waa Yëmbal yi waaw wax nañ leen. mais ñun pare nañ waa Yëmbal suñuy dëkkandoo lañ lépp day rafet. waaw di lancer benn message quoi di ko lancer président de la république ak premier ministre détenu politique yi nekk Saint-Louis dañuy ñaan te yàlla rek tax ay soutien de famille ñoo fa nekk dañuy ñaan rek ci njekk ak teranga ñu bàyyi leen te yàlla rek tax comprendre nga loolu dañ koy ñaan képp fépp fuñ taxaw dañ koy ñaan fépp fuñ nekk dañ koy ñaan ndax suñuy frère ñoo fa nekk ak suñuy mag ak suñuy rak xam nga ku ci mel ne grand pâté ba nag suma mag suma xarit ma koy nuyu bu baax di nuyu Barthélemy Diaz maire ville de Dakar xam nga di nuyu àdduna yëpp waaw di nuyu waa Fass Mbao yëpp di wax ne leen waa Fass Mbao nag nañ ñu xaar ñu ngi ñëw ak lu am doole. ñu ngi ñëw Boy Sadio carrière am gars yi lu ñuy xaar na gars yi déggoon nañu am nañ combat mais amul date est-ce que am na combat. incha allahu rabbi ñu ngi ci yoon bi ñu ngi ci liggéey bi te incha allah du yàgg dara sama combat taxaw. waaw yàlla ñu fi yàlla bàyyi jàmm
incha allahu rabi kontaan ci yow doom day jaajëf. aja mu ngi noonu ba tey Boy Sadio la. mbokk yi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel bu baax a baax si différentes plateformes yi nga xam ne ñoo fi nekk
waaye balaa boobu di leen nuyu ñi nga xamante ni ñoo nekk fii nga xam mooy si gox bi di leen baalu àq bu baax a baax waaye di nuyu kilifa diine kilifa aada yëpp di ñaanal way daw li yàlla yërëm leen te xaarlee àjjana ñaa ñu tëdd si loolu hôpital yëpp yàlla fëgg seen bopp waaye dañ fàtte ma gu ñu caabi féete ginnaaw ñu leen di ñoon suñu borom dimbali ma dellu saa suñu biir bu baax a baax ndax jumte du wees te dessin suñu borom a koy sàkkul boppam nuyu nañ tamit diaspora bi fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal di la wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax tey ñu ngi fi nga xamante ni mooy Diamaguène Sicap Mbao tari Mame Diarra ku ñu fi woo tey muy Modou Feugeula bu nee Modou Feugeula nag yaakaar naa ne xel dina dem si ki nga xamante ni nii mooy Feugeula ñu koy nuyu au passage bu baax a baax di ko jaajëfal bu baax a baax di ko wax sunu xel a ngi ci moom te sunu xel lu jug ci moom tey bu ñu toogee ak Modou Feugeula fii dinañ nuyu tamit ki nga xamante ni mooy Daouda Sandis di champion bu mag nekk si gox ba tamit ñu koy nuyu di ko jox wàccuwaay bu baax Modou Feugeula nag daa jëm bis bu am solo muy samedi le 7 décembre 2024 fee ca arène nationale digganteem ak ki nga xamante mooy Siteu 205 ñu ko ñu fa woo di Bamba Milano di Milano production Modou Feugeula ngi nii na jàkkaarloog askanu Sénégal jàkkaarloog Siteu 205 Modou Feugeula maa ngi lay dugg. onze billah bisimilah bi na wala yàlla di nuyu ñi fi toog ñëpp di jégalu bu baax a baax dëkkandoo yi di sant bu baax a baax waa koñ bi di nuyu sama booy yëpp waaw di nuyu booy yëpp di sant booy yëpp waaw di leen nuyu bu baax a baax naan leen gis nañ taxawaay yi gis nañ ni ngeen si jàppee parce que booy instant toll ni nelawatuñu fanaanatuñu wax dëgg yàlla sama kër la ñuy toog ba 4 heures du matin ñoom ñëpp di leen sant bu baax a baax di leen gërëm naan leen ànd lii lay jariñ quoi di baalu àq dëkkandoo yi yëpp koñ bi yëpp di baalu ñëpp àq waaw di baalu ñëpp àq di sant ñëpp di gërëm ñëpp daal wasalaam. ngay jëm bis bu am solo muy samedi nga jël ki nga xam ne mooy Siteu 205 coow li bari noonu nag seen face à face sa arène nationale gis nga ni meloon ñu naan combat bi nar a métti la ci àdduna adversaire bi soo bi la ko waral. waaw adversaire bi maa moom làmb boolewuñ sax xëy na situation oblige quoi moo tax ñu jël ko pour am benn faar bu ñu bëgg a régler suñu yoon rek moo tax ñu jël ko mais samedi incha allah dañ ko woon duñu moroomam ci dara. est-ce que moom si moom nga koy réglé. non moom si moom laa koy réglé. moom tàngul yàlla baax na daal la sedd yàggul incha allah rabbi. waaw loolu gis na 205 ñu géew ko mu ni moom du kenn koo xamante ni si moom la ñu rectifié woo. dafa am foo nekkoon. jógee fa moom am lu mu prouvé indi fa te nekkul yow yaa koy teel nga àgg fi mu jëm te nekkul si moom ngay suqaliku waate waat. waaw loolu yàggatul. loolu yàggatul yaakaar naa ne actuellement nii wax ji moom jarul muy bëri parce que samedi ñëw na ba pare l'essentiel daal lu waay liggéey samedi naka wane si kàttanu yàlla man li ma liggéey laa gëm li ma ànd ak samay kër si liggéey ñu liggéey loom lu metti di ci sant kër su Jules kër su Raymond Mballo ak kër su Cher kër su Paate kër su Biram waaw di leen sant bu baax a baax ci liggéey bi quoi kontaan naa si bu baax a baax bu samedi incha allah dinaa ko tari si kàttanu yàlla. préparation bi ak yeneen adversaire am na différence. non wax dëgg yàlla préparation bi man pare wu ma ko pour moom. pare woo ko pour moom. non pare wu ma ko pour moom. parce que boo yi dafa am lu ma leen ameel te incha allah du benn combat moo leen koy fay. pare wu ma sax pour moom te bu ñu bëree ba pare incha allah le 8 dina xam ne man pare wu ma sax pour moom si kàttanu yàlla. mais arbitre la génn seen diggante yéen ñaar. bu boobaa mooy loolu noonu lu waay liggéey mooy loolu. 205 moom kenn du ko wax ne ko kaay taxaw samp jaaga parce que moom loolu lañ ko bàkkee. waaw man xoolal samay combat ban laa ci arrière rek man aw ma tànki ginnaaw Feugeulaay sama mag aw ma tànki ginnaaw. mais le 7 beneen Modou Feugeula war a ñëwaat ci arène nationale bi war a ñëw nan nga war a ñëwee. waaw incha allah xanaa ñëwee ni ma sama gars yi yabee rek ku ci mel ni sama copain Daouda Adja Ba Diagne Ibrahima gars yi ñoom Aliou Sarr Pape Thierno bàyyiwuma kenn Moussa Ndala Papa Ada Fass 2 bàyyiwuma kenn bàyyiwuma kenn dafa am nu ñu ma yabee te yaakaar naa ne lamb ji incha allah samedi yàggatul waaw na dëggal boppam rek taxaw li waaye doon jaay samedi incha allah rabi dina lamb si kàttanu yàlla. aja Modou Feugeula tey ñu gis signature ba ngeen ñëw yéen ñaari camp yi ngeen xeex yéen ñaar la lu dox seen diggante fu leen fekk da ngeen xeex. waaw parce que lamb foo am góor la lamb foo am góor la jàmbaar ca waar ba ñun bu ñu demee lamb di xof ba ñuy tiit bu ñu teg si ngeemu xool leneen barke Serigne Touba lamb foo am góor la jàmbaar ca waar ba amul leneen lu ñuy xaar. moom nee na seen diggante guerre la si woote bu lamb jeexee sax guerre na moom nag guerre li ma la wax man nag waa Yëmbal guerre la ñuy woote ñoom ñoo ko woote mais dañ ci dawal guerre la ñu woote mais dañ ci doyal parce que xam naa dinaa ko daan si kàttanu yàlla bu dee li muy wax dëgg la dafa guerre bi kunne na jël booy Moussa Ndal dinaa ko daan bu pare na am ngoru jël booy bi ñu kunne guerre bi
mais day daanu di teg ay wéri yooyu amul sens si kàttanu yàlla day jaaxaan. dinaa la duggoon nga Malika ci Ama bu Malika tey nga wàcc ñëw ba yëmbal ñu gis ne Ama moo gën a Siteu bu 205 moo gën a diis Ama bu Malika ëpp ko rallonge est-ce que yaa ngi sóoraale loolu seen diggante yéen ñaar. am ji nii déggoo li ma la du ma ak moom sax yoon mi ci ginnaawam laa soxla. suñu bëree bëri moom dina xam ne moom laa soxla. di ñaanal moo gàncax ndam bu baax a baax a baax. mais li ma jaaxal mooy diggante yëmbal ak fii soriwul. mais loolu mooy bëri bi yaakaar naa ne kii sax nga am lu bëri mais léegi dafa mel ni am lu nekk si diggante bi parce que yaa ngi naan dafa am yoon nekk si ginnaaw moom laa soxla lan la. waaw ñoom ñooy ñor di loo xam ne diwoowuñu ko parce que Serigne Touba li ñuy xëy diwoowuñu ko maanaam mënuñu di roy si jàmm gën ba pare Fass Mbao di roy fii ba pare bëgg maanaam di ñor di bandi suñu kaw mënul ne war na Serigne Touba Fass Mbao ba jàmm gën jàppalam sax bandi mënul ñor di suñu kaw luñu saf wallaahi azim ñun fi lañ juddoo fi lañ màggee fi lañ yaroo ba may mbapat foofu ñoom jóguñ sax